toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi sant yàlla gannaaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yëpp ñi ñuy gis ak ñi ñuy dégg di sant yàlla xam nañ ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah lu ngeen am ci xéewal rek ci yàlla la jógee lu mat ci yàlla lay jógee lu baax ci yàlla lay jógee lu rafet ci yàlla lay jógee jaam bi mënut dara amul dara lim am mooy eeneem ak itteem waaye lu ci baax rek ci yàlla la jógee South Africa dem nañ fa pour visiter ay mbokk yoo xam ne yàgg nañ ci tariqa bi ak ki mbokki jullit ñoo xam ne mbokkook lislaam bi nga xam ne mooy mbokkook dëgg-dëgg leneen lu ñëw rek pour rafetal ko la waaye dara mënta kawe lislaam ak pas-pasi lislaam muy ziyaare mbokk ci yàlla def ñi ñu oo ay taalibe lañ dëgg la waaye biñ fa àggee Cape Town bés bu njëkk bi mën nañ wax ne mbooleem boroom xam-xam yi dëkk bi ñi nekk ci tariqa bi ak ñi nekk ci yeneen yooni sufiyanke yi ak ñeneen ñi nga xam ne sax nekkuñ ci ay tariqa tey oote ci lislaam ñoom ñëpp ñi xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk toolam lislaam di ci liggéey te lislaam mënta am doole lu may jullit ñi jàppante liggéey dimbalante di fàttalante lu baax buñ fàttali ko dimbalante ci jëf bi buñ fàttalante loolu moo ñu booleeg ña fa ne ñi def jotaay boo xam ne ñëpp waxtaan ci yàlla waxtaan ci lislaam waxtaan ci tim ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la tey yarkat yi am ndax tey ji li xew social média yi nga xam ne kenn mënu koo fekk te du solution sax nga ne da nga koy fexe yow du àgg sa kër wala du àgg say njaboot yooyu yëpp ñu waxtaanee ko julli nañ fa ay juma def nañ fa ay conférence comme li ma wax ci mbaax ak yàlla ñu bëri dugg ci tariqa tijaaniya te ay xeeti indi yi fa nekk waaye ñu bëri tim ci xeeti africain yi fa nekk dugg ci lislaam ndax ñun xam nañ ne bokk na ci ñu bëri ci loolu yu leen gàllankoor ci uyub oote lislaam ñu bëri ci ñoom dañoo foog ne lislaam dina indi la ci nit ñu ñuul ñi imaam Hassan delaanu demoon na fa 2003 visité na fa ñaari visite yoo xam ne yu amoon jeexit la waaye ñu ñuul ña fa nekk dañoo jànge woon ci ñëw boobu nekkee ndeke sëriñ mën naa ñàkk nekk ab Inde loolu tax moom ba mu fi jógee ba muy dem ci aéroport sax am nañu ko topp di dugg ci lislaam liggéey boobu nag nga xam ne liggéey bàyyi la ndax fuñ dem moom la ñuy jàngale moom la ñuy wax ak jàngaleem ci lislaam te ku ko gis bëgg ko ku dégg jàngaleem naw ko ku xam yoonam bëgg ko ci liggéey boobu rek lañ nekkoon waaye ñun mën nañoo wax ne def nañ lii wala def nañ lële ndax juble ci loxo yàlla la nekk waaye nag ñi ngi sant yàlla nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan xayrun lakum min humri ni'ami yàlla jubal ci yow benn nit moo gën alali àddina yëpp ndax boobu alal ci arab yi mooy gëlëm yi kon nañu sant yàlla mi nga xam ne moom moo def lu baax ba pare rek askan ñu ko am nañ fa ay partenaires yi nga xam ne tim ñu ngi doon liggéey ak ñoom ci dimbalante ci wàlli social ñooñu tim jaroon nañ ñi dem fa gisante ak ñoom loolu yëpp ci liggéey bi la bokk waaye xam rek ne liggéey lislaam laaj na xam laaj na jot laaj na am laaj na man waaye laaj na tim dox ndax
am na waxtaan ma fa def ma wax leen ne dëgg-dëgg ñu bëri fii nii da ngay gis ne buñ dugg ci lislaam ñoom am nañ ngànt ndax ooteeb lislaam àggut ci ñoom ni mu war a àggee loolu nag li muy tegtale rek mooy ne ñun jullit ñëpp ndax jullit ñëpp ootekat lañ jëm ci yàlla ku nekk rek ci sa dayo ak ci sa maas da Cheikh Ibrahim doon wax mu ne mbooloo mu nekk ñu bokk ci ñoom ñoo leen gën a mën a oo xale yi ab xale ni ñoom moo leen gën a mën a oo jigéen ñi ñoom moo leen gën a mën a oo moo tax ñi ngi ñaan yàlla suñuy xale ñoom ñëpp jub te xam ne tim ñoom ñëpp nit ñu war a jàngee ci ñoom lislaam lañ suñuy jigéen suñuy ndaw suñuy mag ñëpp rek xam ne ooteeb lislaam bi oote yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne yàlla daf ko yónni pour ñëpp ndax ki nga xam ne yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yónniwu ma la lu may nga nekk yërmande di ñeel mbindeef yi moom ci boppam mu ne man maay yërmande yàlla gi nga xam ne moom la yàlla joxe dafa naa ne nuñ gën a góorgóorloo ci jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng dundam jàng suñ kilifa yi nga xam ne jàng nañ yonent bi ba pare roy nañ ko roy boo xam ne liñ ko royee doy na pour oote ci lislaam benn boroom xam-xam dafa wax ne mu ne benn xaal bu wér mën naa jëriñ junney nit lu ëpp lu junney discours di jëriñ ci benn nit man ngaa amee junney discours yu neex te fekk yow ci sa bopp amuloo xaal boo xam ne mën naa jubal ci lislaam junney nit dégg ko du leen jëriñ nga am benn xaal rek boo xam ne nii bu wér la ci yow junney nit gis la xemam lislaam bëgg ko ba dugg ci lislaam loolu nag yàlla nañ yàlla def ñun ñëpp ñi am xaal yi nga xam ne ni fuñ dem lay nekk ndimbal lislaam message bi yëpp mooy ñu xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun ñëpp defar Sénégal suñu wareef la ñun ñëpp tim defar Sénégal am nañ ci droit waaye ñi xam ne lu ñëpp bokk ñu bëri dañoo foog ne lu ñëpp bokk mooy loo xam ne kum neex nga yàq ci ndax ci nga bokk waaye li ñëpp bokk mooy li nga xam ne ñëpp mën nañ cee defar mais kenn amul droit yàq ci yàlla nañ ko xamee noonu mën nañ déggee Sénégal bu ñu ko déggee ni xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne li ko yàlla yónni ñi ci nekk ak ñi ci neewut mu ngi mel ni mbooloo moo xam ne dañoo dugg ci benn bato Sénégal moom waa Sénégal dañuy wax ne Sénégal suñu gaal dañoo dugg ci benn bato bi ñun ñëpp ko bokk am ñoo xam ne dañoo féetee ci kaw am ñu féetee ci suuf bato bi ñi féetee ci suuf ñu ne léegi buñ bëggee naan dañuy jaar ci ñi leen féetee kaw pour ñu tànqal leen ñi naan mujj ñi ne jarul loolu comme ñun bato bi ñun tim dañ cee am droit ñun nañ bënn suñu wàll rek ci bato bi buñ bëggee naan jot géej gi direct ñi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu leen bàyyee ak loolu ñu bëgg a def ñi bëgg a bënn bato bi dana suux ñoom ñëpp ñu alakoo ndoor buñ téyee seen loxo aaye leen yàq bi ñoom ñëpp danañ muccandoor Sénégal nag Sénégal yëpp a ko war a defal parti pouvoir ak opposition bi ñëpp ñoo ko war a defar réew yi mag yëpp am nañ opposition mënta ñàkk fi mu ne fi jamono toll ndax ñoo bokk réew mi nit ñëpp bokk ni ñu gisee waaye mun nañoo jàngee sax ci ñoom ndax toujours ki la contour moom lim jàpp ne mooy wàññeeku ci yow rek moom lay wax déglu leen xam liñ jàpp ne mooy wàññeeku ñu def ko loolu wàññiwul dara comme nag ay élection yi ci la ñuy dem te élection moom doore du ko def xastaate du ko def carte yi rek moo koy def nit ñi nañ dellu ci carte yi dellu ci seen fare dellu ci jàmm xam ne Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la baaxal mais bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul te amuñ ci beneen espace bu ñu mën a dem amuñ beneen dëkk bu ñu mën a dem boo xam ne nii dañ fa dugg moom ko te espace bi mënuñ faa dem amaguñ sax xam-xam bi nga xam ne ni mën nañu pour dem ci espace bi te ñu am xam-xam bi sax ba léegi mënaguñoo daw pour dem foofu kon nañ delluwaat ñun ñëpp ci suñ xel delluwaat ci jàmm ji nga xam ne nii ñëpp xaj nañ ci jàmm mooy li ñëpp xaj waaye xay moom kenn xaju ci xay lu mu yaatu kenn xaju ci ndax xay waa nga ne la fa ca Ukraine ba léegi ñëpp a ngi koy sóoraale di wax ne lan lay war a affecté lan lay war a def nit ñi lan lay war a lor ci nit ñi kon nag fii nga xam ne Sénégal seen doole yëpp moom mooy jàmm ji nga xam ne moo fi nekk nañ fexe ànd ak jàmm jooju nañ fexe nit ñi ànd ak seen xel nañ xam ne seen voté yi du dara lu may seen carte yi nga xam ne nii bañ nañ ko ba yow fi nga koy defee sax keneen du fa nekk yow kenn rek la kooku laajut xeex
laajut xeex booy xeexal ci sa xalaat xeexal ci gàgganti xeexal ci wax lu baax. Sénégalais bu nekk am na droit ci gis lu baax wax ko Sénégal bu nekk am na droit gis ne nangam baaxul ci Sénégal mu wax ko te liberté boobu yàlla def na ko fi mais jàmm ji nga xam ne moom lañ ñi fi nekkoon mag ñi jàmm ji ñi saxalal bañ am Sénégal gi nga xam ne da nga gis réew bu mag waaye mu ngi la naw ngir jàmm Sénégal maa ngi fàttaliku 2002 damaa dajeek Bill Clinton ci benn daje bu amoon Qatar ñi ñëw di waxtaan ak moom ci biir waxtaan ma ne ko am nañ ay xale yu jugee Amérique di jàng si alxuraan ci ñun bu ñuy njëkk a ñëw seeni parents ñoo leen di indi mooy bu ñuy ñëwaat ñooy indi seen bopp mu ne ma loolu mën naa koo dégg ndax Sénégal dafa am jàmm kon jàmm jooju ñun ñëpp nañ jàpp ne suñ ndam mooy ñu garder ko yàlla nañu yàlla saxalal jàmm jooju élection yi ñu dugg ci jàmm mu génn ci jàmm des ak suñu Sénégal gi nga xam ne nii Sénégal yi jàmm la woon nga xam ne Sénégalais xëj na ci mais keneen ku dul Sénégalais xëj na ci bërki démb dafa am koo xam ne damay wax ak moom mu ne ma damaa waroon a ñëw Sénégal mais dañ ne ma àllarba ñëw Sénégal óorut xam nga loolu rek am na lu muy def ci réew ma ne ko àllarba ñëw Sénégal óor na ndax Sénégal ay borom yi xel lañ coolee bëri nii rek waaye Sénégal fàttewuñu seen bopp te duñ sànni seen bopp te ñun loolu lañ gëm loolu la ñuy ñaan yàlla yal na yàlla saxal loolu yal na yàlla def jàmm yi salaamaaleykum wa rahmatullah. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.